bismillaahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. ñuy ñëpp ñu siyaare ñëpp ci weeru tedd wi muy weeru safar wi ñu jaare siyaar bi ak nuyoo bi nag kilifa gi Seex Ahmadu Muntaxaa naan suñu borom yàggal ko fa loolu te wéral ko ñu mboolem njaboot Sëñ Tuubaa gépp ñu siyaare sëñ Amdi Fall suñu Mudu Fall Mbenda ñi nga xam ne mooy maam Seeram Fall tey jii yàlla suñu yàggal ko te wéral ko ak mboolem njaboot maam Seeram Fall gépp nag di ñaari suñu sëriñ suñu kilifa sëriñ Cheikh Jëmb Fall yàlla dolli ko ay leer ak xéewal ak ngëneel ak mboolem njaboot maam Seeram Fall ak mboolem jullit bis bii nag day bis bu am solo ci dëkk bi rawatina àdduna si muy bale te maam Seeram Fall dañoo wax ne ak tarbiya mi ngi ko defee ci buub ak taxan ak root ak bay tarbiya dañoo wax ne taage mooy taxan raage mooy root baage mooy bale noonu la ko maam Seeram Fall tënkee baat tarbiya loolu nag ñu wax ne bale bokk na ci li gën a gaaw a eggale jaam bi ci borom ndax set xam nga set moom ci la lépp nekk te wax nañu set yoon sallallahu alayhi wasallam nee na an-nasaafa minal iman nee na set mooy génn wàllu ngëm yàlla boo setut rek li nga bëgg ci sa diine du mën a am ak laab du mën a am te suñu boobu ne bala ngeen a julli wala ngeen la alxuraan na ngeen laab te seen laab ci xeet set la bokk set nag day ngay set ci biir set ci biti waaye fexe nag ba laabal suñuy xol ni dëkk bi sete si sete ci kaw ñu fexe ba xol yi sete ñu laab loolu nag mbirum sëriñ bi maam Seeram Fall moom lii da wax nañ ne daana ko defal sëriñ Tuubaa waaw wax nañ ne bi sëriñ bi wàccee ba mu dem ndar daana ko fa def daana ñëw fekk am mbedd fekk fa mbalit mu gas ko ba mu set mu santaane dongee ñu gas ko leeñ ko jël suuf si féedoon ci biir féet la kaw mu def ko def na ko àddee sëriñ Tuubaa kon nag maa ngi soñ ñëpp di siyaare ñëpp ci weeru teddu mag bi muy weeru safar wi yoo xam ne si Ahmad Bamba Xaadim Rasuul lii moom koy liggéey ko tey démb la ko liggéeyoon ay boobaa léegi ay at bari la téeméer at la ñu tegal loolu nag jëf ju nekk day am résultat jëf ji mooy lii ndax Sëñ Tuubaa ni yoonu murid mel ak ni Tuubaa mel liggéey ko tey démb la ko liggéeyoon lii nag mooy résultat bi mooy nataaje bi mooy résultat bi yàlla nekk day am résultat kon nag jëfal yàlla rek moo am solo ak liggéeyal suñu borom ndax Sëñ Tuubaa ba muy liggéeyal yàlla wéetoon na fa lool waaye bu ko yàlla fay xumb na lool maam Seeram Fall bi muy laxasaay bi ñu liggéeyal Sëñ Tuubaa bàyyi ay mbokkam bàyyi boppam jàpp ci yàlla di liggéeyal sëriñ bi fekk ko Mbàkke Kajoor ñu ànd ñëw Mbàkke Bawol ànd dem sañ Daaru Salaam ba ñëw Touba gii mu gor Touba boobu bi wéetoon na lool waaye tey jii wéetaliku na lool kon li ëpp solo ci jëf yi nañ koy def te yàlla tax waaye lépp lu yàlla def te yàlla tax rek suñu borom dina la ko fay yàlla moom su delloo jenn jëf ju maanoon boo jëfee te yàlla tax boo jëfee te suñu borom tax suñu borom dina la delloo dina la ko jox boo jëfee te yàlla taxut it suñu borom dina la ko jox kon li ëpp solo ci jëf yi nañ ko delloo ci suñu borom di ko jëf ngir suñu borom te topp ndigalu sëriñ bi li sëriñ bi digal ñu ne ci li ñu tere ñu ba ko rawatina dëkk bii di Touba nag ñu gën a warmal dëkk bii di Touba ndax Touba man dëkk la boo xam ne dafa amul jagle maanaam xaasa mooy ak jagle googu ko yàlla defal nag mun mbokk mun taalibe yi noo ko war a sàmm ndax kenn warul fekk sa kilifa liggéey ba eggal nga yàq liggéey ba Sëñ Tuubaa sax moom kenn mënu ko yàqal ndax yàlla noppi na ci moom waaye nag waxin la waaye nag jàpp naa ne fekk sa kilifa liggéey ba noppi ne lii laa bëgg
dëkk bi mel ni doxe ni yow mi nga xam ne yaa war a sàmm loola jàppal ne bu doon kenn ko war a sàmm jàppal ne yow yaay kenn ka kon nag loolu ñu di gën ci góorgóorlu bu baax ñaan yàlla ñu màggal si jàmm dellu si jàmm ñaan yàlla ñu teewe ko déwén yu bare bari barkeb Cheikh Moudou Abdoulaye barkeb maam Cheikh Rahane Fall Cheikh Abdoulaye Fall la di loolu lay ñaanal sëñ Cheikh Jëm Fall yàlla loolu ay leeram baax Cheikh Moudou Abdoulaye Fall ni ko noonu ñu ngi ko ñaanal njabootu si maam Cheikh Rahane Fall gépp waaw si am di xadi ñang ak si am di xadi Fall ak mboole njaboot maam Cheikh Rahane Fall waaw barke Cheikh Ibrahima jërë ngeen jëf ko ñaanal sama bokk taal bi yëpp ñaanal sama bokk rabbana atina waaw nañ ko téye na ngeen déwén yàgg fi loolu tamit ak Cheikh Rafa yàgg fi loolu tamit la ilaha illallah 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 Fall
sa waa kër Mamadou Sall ñëpp ñoo nañ ci bis ñëpp ñëw nañ ci bis woote bi seen Tuubaa woote woon di woote Serigne Touba woote muy ndigalal seen Mountakha Mbacké Khadimou Rassoul muy ndigalu Serigne Mountakha Mbacké Khadimou Rassoul muy mbalal Tuubaa mii nee na muy mbalal Touba mii kenn desul ni nee na kenn desul sama xel dem rek nee na ku sam xel dem rek dèjà yaakaaroon ci Cheikh Ibrahima Fall te yaakaaram nekk ci Cheikh Ibrahima Fall wuy si na wuy si na kon nag ñu ngi sant sëñ bu baax kon nee na ñu ngi sant sëriñ bi bu baax te di la gërëm bu baax a te baax di la gërëm bu baax a baax di la ñaanal baax tam nag di la ñaanal bu baax itam nag liggéey bi la sama am di liggéeyloo liggéey bii la samaam di liggéeyloo yan bu yëpp tooy yan bi weex tooy te na nga ko bëggee te nan ko bëggee nga defe ko ne nga defe ko ni moom itam na nga ko bëggee rek moom itam ni mu ko bëggee rek nga defale ko noonu nga defale ko noonee te ànd ko ci woon sa amiin amiin sëñ Bassirou Mbacké daa ñëw léegi sëriñ Bassirou Mbacké dafa ñëw ànd ak sëñ Cheikh Mbacké Abdou Latif ànd ak sëriñ Cheikh Mbacké am sëriñ Cheikh Abdou Latif sëñ Mbacké Baye Fall ñu di ko wax sëriñ Cheikh Mbacké waaw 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 Serigne Fallou Mbar mooy wax sëñ Fall kii la wax nag noonu rek ñu ngi sàkk nag nga ñaanal leen ñu yàgg ànd ak yow ba liggéeyal sa ñun ndax li nga ko bëgg a liggéeyal ànd koog sa doom yi ak sa rakk yi ak daal di seen affaire yi nekk yëpp. jërëjëf. sëñ bi naa ñaanal kon te egg fee ñu yeewu wala. daa mel ni daa am ngànt sëriñ bi mu ne daa xaw a am ngànt waaw sëñ Cheikh Ndiaye Mbengue moom sëñ Saliou waaw moom sëñ Saliou bi ñu leen wooyee waaw dafa mel ne bi ñu leen wooyee dañoo am ngànt dafa mel ne danoo am ngànt seen yaram ci seenu yaram waaye sëñ Cheikh Astou Ndiaye ñëw na waaye sëriñ Cheikh Assou Ndiaye ñëw na moom Cheikh Mounda yéen Cheikh Mounda dañuy doon waaw sëriñ Cheikh Mounda ngi ni toog ak sëriñ Cheikh Abdou ak sëriñ Abdou Fall Louga ñëpp ñu ngi fi ñoom ñëpp ñu ngi fi waaw ak sëriñ Fall mii ak sëriñ Mame Cheikh mi nga xam ne bàyyi ko sëñ Assane ak sëriñ Maam Cheikh mi bàyyi ko kër Chérif Assane te ànd ak njaboot yëpp dañu ànd ak njaboot yëpp ak mboolem koo xam ci yoon bi rek ak mboolem koo xam si yoon bi rek ñëpp a ngi teew. ñëpp a ngi teew waaw ñëpp a ngi teew waaw sa jëwriñ jaa ngi nii sëriñ Fallou moom sëñ Modou Aminta waaw sëriñ Bassirou Mbacké moom sëñ Abdou Khadir waaw ñëw indi kàddu sëriñ Mountakha waaw dafa bëggoon sëriñ bi ñaanal la waaw ñaanal mbooloo mi su ko defee àgg fële nag daal di yeewi mbooloo mi nag si ndigal lii nga xam ne moom la sëriñ bi joxoon waaw bisimilah sëriñ bi kon mën naa ñaanal mbooloo mi Mbacké jërëjëf Mbacké waaw waaw sëñ waaw mi ngi ñaan waaw mi ngi ñaan bu baax la Mbacké waaw mi ngi ñaan de waaw amiin amiin ngeen bu woyof doole itam yóbbu ko fa la jot fa amiin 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 Mbacké Bismillah sëñ bi bismillah yoon yoon moom Serigne Abdou Latif Baye Fall fi ñu àndaloon wala mi ñun Baye Fall yi waaye ànd ak bokkam yëpp ñu ngi ku ñëw nit sa ndaw ñëw na Serigne Bassirou na jug na ànd ak Serigne Cheikh Mbacké Abdou Latif Assou Ndiaye nuyu ko dem siyaare si ñu am di jottali ko ngërëm li bàyyi ko ci Serigne Mouhamadou Mountakha ñëw ci Cheikh Fall gépp Serigne bi dégg na li ko Serigne Bassirou wax waaye Serigne ak penc mi pencum Cheikh Ibrahima Fall mii nga xam ne moom la doon bale la Touba ñaanal fi murid yi